rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokki jullit yi ñuy déglu wala di ñuy seetaan ñi ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal di leen nuyu bu baax yow mi nga xam ne yaa ñu talal micro bi ak sa technicien bi nga àndal li nga laaj nag muy bis bi nga xam ne moo ñu dajale fii tey taxawaay bi section Touba am ak lu tax mu taxawal ko loolu laaj bu am solo la te saa su nekk dañ ko war di fàttali di ko leeral nit ñi ndax wilaya bu ñu ko waxee bànqaas la ci kuréel bi wala daayira bi wala fédération bi tudd Ittihaadu Abnaa'il Xadim li taawuni wa tamasuk bi diinil qawim nga xam ne suñu Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma moo ko taxawaloon ngir jullit yi bennoo di dimbalante waaye itam lépp itam diine lal ko loolu rek mooy solos mbooloo mi loolu moo taxoon mu taxawal ko ba léegi juróom fukki at yi tegal na bi sëñ Mbàkke Soxna Lo radiyallahu anhu ñëwee ci la gis ne daayira boobu fédération bi sëñ Cheikh bàyyi woon koy ay mag ñoo ci ëpp te ay mag seen wi yëngu mën naa bañ a sori ndax mag moom ku nekk xam na ni mu demee ak jamono moo waral mu ne wala mu gis ne pour yëngu bi gën a dox gën a sax faaw mu dugal ci jigéen ñi ak xale yi loolu moo waral mu samp wilaya yi mu nekk bànqaas ci biir fédération bi mais wilaya yi ñu fàttali foofu aussi ne néewul lu beru ne la fédération bi beru ci statut fédération bi la ñuy beru carte fédération bi la ñuy jaay ci règlement intérieur fédération bi aussi la ñuy dox loolu Sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ko defoon en 1987 bi ñuy doxee noonu nag di liggéey ci liggéey boobu macha allah di jéem a dund li nga xam ne moom la mooy orientation yi ni Sëñ Cheikh joxoñoon bi ñu demee ba 2008 ci la ñuy gis ne ginnaaw mbooloom dimbalante la dimbalante gu warul yem rek ci ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñoo fi des ndax dëgg la mbokkum jullit mu am jafe-jafe ñu taxaw ko baax na nit tawat ñu yóbbu ko hôpital faj ko baax na nit am lu mel ne ngente wala dëj wala ceet ñu jàppale ko yëpp lu baax a baax la waaye ñi fi jógee nag dawlu ji ñooñu kenn waru leen a fàtte moo waraloon xalaat bi ñu koy génnee loolu moo waral ñu taxawal bis bi ñu ne mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom di liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéeyu lislaam rek la li ñu leen desee rek mooy di leen ñaanal ak taxawu njaboot gi ñu fi bàyyi ñoom moom njaboot gi moom ñu nag ñoom ñoo nekk ci terrain bi di dox waaye ñoom moom lañ leen mën a jëriñ rek mooy ñu ñaanal leen moo waral ñu ne woon nañu wut bis boo xam ne saa yu ñëwatee dañ ciy dajee tudde ko bis booy dawlu ji ñaan suñu mbokk yooyu xam ne ñoo dawlu ji terewul nag loolu saa su ne ci lañ dëkk ndax ci biir daayira yi sax xam nga ne ndigal li ñu joxe woon mooy balaa kenn tàmbali na jàng ab lim ci ay lixlaas ñaanale ko way daw loolu naka jekk moo xam mboolem noonu waaye bu ñu ko wutalee bis nag wutal ko barab wutal ko waxtu dañoo bëgg mu jëmmu dañoo bëgg aussi mu gën a tonawu ndax lu mbooloo di àndandoo di def moo gën a sakkan mu ëpp tuyaaba lu kenn beru def loolu moo waral ñu waral ko wutal ko bis bi di ci daje at mu nekk at moomu ñu koy taxaw itam en 2008 yàlla dogal na si Alaaji Baara moo fi newoon bañ demee di ko yëgal itam lam ñu waxoon aussi loolu bokk na ci li ñu gën a motiver ndax dafa wax ne dégg na maa déglu waaye bis bu mel nii ne moom maa ngi koy soog a dégg ci yéen bis boo xam ne dañ koo taxawal ngir ñaanal ci julli yi dawlu ji yëpp loolu moom maa ngi koy soog a dégg te loolu sama tawfeex la ndax sama ay la xewee kon incha allah fas yéene noo ko ànd ak yéen maa ngi rappelé ne sax jamono yooyu dafa fekk président Macky Sall booba nekkagul président ñëw fa nga xam ne Alaaji Baara yàlla na ko yàlla doy la def na ko dip da nga ci jàpp fi saase booba Macky Sall 1 million la génne fi saase jàpp ko ci bis way dawlu yi pour wax na ne bis bu am histoire la bis bu am taarix la boo xam ne ni jaar na foofu yëpp sëñ Sidi Mokhtar itam bi mu ñëwee itam biñ ko waxee itam da ko rafetlu trop ne moom itam fas yéene ko ànd ak ñun boole sax wax nañu ne xam ne li ngeen def yéen a ngi def lu mat a def ndax ñoo ñi ngeen di ñaanal de ku fi bëgg a yàgg da nga leen di ñaanal kon ñëpp leen war di ñaanal kon na ngeen xam ne yéen a ngi def lu am solo loo xam ne lu mat di def la loolu moo waral ba léegi nag section bi at mu jot mu tànn benn date ñu dajee fii ci Daaru Xuloos muy pàkk bu barkeel pàkk bu sell boo xam ne bu yaakaarul la di fi jàng alxuraan di fi jàng xasaay di fi bendeel mbokki jullit mbokki taalibe yi loolu yëpp itam ñu yéene ko mbokki suñu bay dawlu loolu yëpp itam dañ ko ànd ak mbokki jullit yëpp ndax li ñuy def dañ cee wuutu jullit ñëpp ndax suñu borom bu ñuy daloo ci alxuraan dafay wax ne wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman aaya la ko jiitoog la ci topp lépp loolu dafa doon mandargaal rek dëkkin wu rafet boo xam ne yahudi ak nasaar ak ansaar yi dëkkandoo woon nañ ko muy wax ne nag bi am ñi nga xam ne dañoo ñëw ci ginnaaw ñooñu nag muy muhajirin ak ansaar yi maa ngi juum sax maanaam yahudi muhajirin ak ansaar yi jàppalante bu rafet bi ñu doon jàppalante
ñi ñëw seen ginnaaw ñooñu daanañu wax ne yàlla na nga jégal suñu mbokk yi nga xam ne ñooñu jiitu ci lislaam ji te bul def ak mbañeel suñu diggante ñi nga xam ne ñoo fi des. donc kon loolu dafay mel ne loolu ñu daan wax ñooñu ñëwoon ci ginnaaw muhajirin ak lansaar yi ba léegi dafa valable parce que wallazina jaa'u min ba'dihim la wax ñi nga xam ne dañoo ñëw rek seen ginnaaw loolu ba ba àdduna tukki la kon li ñuy def dafa mel ne dafay jëmmal loolu nga xam ne suñu borom tagge woon na ko ñi nga xam ne ma ngay leen di juñu ci aaya boobu di wax ne ñoom daanañ wax ne yàlla nga jégal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jiitu ci ngëm ñi ndax lu ko mate la ndax ñooñ buñ dee ay julli ñoom ñoo tax buñ dee ay taalibe ñun ñoo tax ñun ñi buñ dee ay wilaya tey wala ñu bokk ci fédération Cheikh bi ñu ci jiitu ñoo tax donc kon ñooñu wulu leen fàtte ndax li ñu doon ñoom ñoo tax ñu doon ko ndax bu ñu jiitu woon ci yëf yi téyel ñu ko ba ñëw fekk ko fi ñu ko fekk kon mel na ne li ñuy def farata julli yëpp la war donc kon li ñuy def nii dañ cee wutu julli yëpp moo tax Sénégal gépp lañ ko àndal àdduna bépp lañ ko àndal fi may wax ak yéen ni maa ngi jot ay lim yoo xam ne nii jot naa léegi lim bu jógee Kédougou am na bu jógee Égypte ñoo xam ne at mu jot ay étudiants lañ fa dañ koy jàng noonu lay jógee ci gox yi fasantikoo ba Italie ba ci fu ab taalibe mën a nekk rek wala julli mën a nekk ñi ngi ànd ak ñu bis booy dawlu bi noonu lañ ko àndee aussi ak waa réew mi yëpp ndax rabitatul madaris alqur'ani ñu laataa sax ñuy jàpp bis bi avertir nañ ko wax ko bi ñu ko jàppee ne wax nañ ko daari alxuraan yi nga xam ne ñu aju ci rabita yëpp fi mu ne nii ñi ngi jàng fa seen ànd ak ñi daañu indi seen lim ci kanam te ñoom at mu jot danañ fi indi lu mu néew ñetti junni kaamil jàpp ñeent jëm juróom donc loolu dafay wax ne firndeel rek ne liggéey bu am solo la boo demee nii ci jumaa ji tey waa daayira Muxaddamatul Xidma ni ñu ko defee fii ci biir bâche bi boo fa demee aussi ñoom ña nga fa dajale fa mbooloo ñoom itam di jàng ngir barkalo ci bis bi boo duggee ci biiram da ngay gis na daara yu bëree bëri invité nañu leen ñi ngi ci biir mbaar mi di ànd ak ñun bis bi di jàng xasaayit ñi ak ñi nga xam ne aussi ña nga toog seen i daara di ñu yónnee seen i lim noonu lañ ko aussi ànd ak daara kaamil yi mu mel na suñu Abdourahmane mi nga xam ne moo nekk Daarul Mooti